Salam alaikum Sénégal, salam alaikum Afrique, salam alaikum aduna bi yépp. Kaddu yoy ngeen di dégg moy Ngagne Marie Sebor di président association Dimbal Njabot aide familiale. Waaw tay nak ñi ngi mboro li tax ñu ñew mboro moy dañu nekk ci ben programme bu tuddu un parrain pour une veuve. Un parrain pour une veuve muy tay 8e édition bo xamanteni dañ koy sargalé ki nga xamanteni tay moy Ndey Seynabou Sebor nekk ba États-Unis. Di présidente association Dimbal Njabot aide familiale ci 8e édition bi nak donc ñu jël famille Gass Ezzedine def len parrain d'honneur la famille Gass Ezzedine li tax ñu jël ko nak def len parrain d'honneur moy Gass Ezzedine dafa amone ben fondation wu tudon Gass Foundation si à travers si Gass Foundation bobu mu ci don jappalé ñi nga xamanteni moy neew di doolé bi mu génné aduna gis ngeen plateau képp ko xamanteni handicap nga won joy nga donc joy nga ndax lan nit ku bax dem na ñun nak association Dimbal Njabot mu yag ñoo taxaw nekkutu fi tay nak presque man je peux dire que amatul lenn lum ñuy jox ci xaaliss waye lam ñu daan defal mi ngi fi dess kon amuñu lenn ludul reconnaissant envers lui muy Gass Ezzedine diko fateliko aussi ci yu mel ni nga xamanteni dañ koy def di ci dimbalé jami kon un parrain pour une veuve tay buñ koy def fi à mboro da fay am solo kon ñi fateliko ko nga xamanteni moy Gass Ezzedine si programme bi aussi ku ñi wax Mino Ezzedine contacté mo ne ma Sebor dama bëgg parrainer trois veuves donc trois veuves yoy nak mom lañu ñëw tay ni à mboro donc si programme un parrain pour une veuve donc pour wax Mino Ezzedine jërëjëf tay ñi ngi fi ni à mboro si programme un parrain pour une veuve di wax ni famille Gass Ezzedine contane nañu ndax ñomit bu ñu gesso ñi nga xamanteni ay neew di doole lañ ba tay ñu def lu rafet li kon dañuy wax Mino Ezzedine et toute la famille Gass Ezzedine jërëjëf donc peut-être que ñu baye kenn rek ci ñom am benn cadeau bu ndaw bu mo sanni tay ñi ngi fi à mboro donc si benn programme bu tuddu un parrain pour une veuve yan cadeau ngay sanni yu gatt rek ci par rapport ak li nga xamanteni tay def nañ ko andé sék famille bi nga xamanteni moy Gass Ezzedine particulièrement Mino Ezzedine yan kaddu nga ci sanni kaddu mom ma ngi rafet lu baax ndax ku indi li rek amato fayam ndax instant ku ne xamna ne dëkk bi metti na dund bi cher na rawati na nak sa borom kër genn adina nga gis jek jek registré wal sante ang leen sante di leen gëreum yal na leen yomb jërëjëf yal na leen yomb ñu wax ñun ñëpp amine ñun ñoko gisando donc li donc c'est une valeur de presque 200 000 francs yo xamanteni tay dem nañ jënd ko ciéb di lin sucre mais pour distribuer ko trois veuves di wax jërëjëf yal nañ yalla défal jaamu défal ñu xéewal défal ñu sutura di wax nak ñeneen yi nga xamanteni joxé nañ li nga xamanteni mom lañ yobbu Casamance ñi ngi jaajeufal ñëpp jërëjëf à la famille feu Gass Ezzedine jërëjëf Mino Ezzedine jërëjëf merci.